لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak tey siir ko sàkku ci yéen yàlla muy baram te kum ko defal nga am ko yàlla ñu boole jàmm. su ko defee nag ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara ji leen jël nuyu gi ak ziyaar gi di ko teg ci loxo la Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf yadawullahu wa nasara mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ciy groupe bi de ci sa ngay góor ak ki jigéen ak fu ñu waay man di dégloo radee li siyaat ak yéen nag ci kitaabu Ruuxul Adab bu Mawlaay Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass ngi taxawoon ci waxam jum ne bal bi iltizaami ma ataw luzuman bi itibaa'i qawlihim malzuma mu doon wax nag ne mboot góor yàlla yi kat seen mboot ci farloog góorgóorlu ci leen koy amee ak taxoo lépp loo xam ne dikki ne la ko ak topp seen wax mu ne lii kat mooy tax nga mën a jot mbooti góor yàlla yi. mu ne laa tax tara na bul tànn nag te àddusal axraani waxtaan ak maas gi ani juloo si walis toog indahu fa moom sëriñ ba yaa faaniya mi na ma jeex ci yàlla. mu ne bul tànn mukk waxtaan ak maas gi walis nag ngay toog fa sëriñ ba yow mi nga xam ne kat yaa na ma jeex ci yàlla. képp koo xam ne na mën naa jeex ci yàlla manta ñàkk nag mu jullee jullik néew xayriyaat yépp ngir mu mën a bóor nag jëm ci yàlla ak sàkku maarifatoom su ko defee nag ci lay mën a jot loolu. waaye fekk mu ngi tànn nag waxtaan ak maas gi ñooñ bànneex ñooñ àdduna ñooñ seytaane boo toppee ñii kat di toog ak ñoom loolu kat daf lay gàllankoor doo mën dem ci yàlla ndax kat péeb yàlla bi kat kenn du fa dem te fekk ne yow laa boo ma tax ko bëgga jëm ci yàlla fokk rek nga wan gannaaw maas gi maanaam ñuñ àdduna ak ñuñ topp seen bànneex di bari nag di toog di soron sëriñ su ko defee nag boobaa danga mën a am ak jeex ci yàlla. ndax nag toog gi ngay toog soron sëriñ man nga fee foree ay maqaama man nga cee foree ay xaal man nga cee jëlee nafxatul qudsiya yoo xamante ni kat dëgg-dëgg mënoo koo jot nag lu dul ne fekk ne daw nga soxlaay guddee ak bëccëg yi sax ci tudd yàlla di ko fàttaliku di fookul aji bind ji mooy tax nga am ko. waaye nag boo toogee ci ron sëriñ bi mën nga koo jot ci mbir moo xam ne mu yomb la. ba tax ma ne laa tax tara na bul tànn mukk nag taxaddusal aqraani waxtaan ak maas gi ala juloo si walis toog indahu faram sëriñ ba yaa faani yow mi na ma jeex ci yàlla. isan su fekkee ne def nga loolu dem toog ak maas ga falaa tat ma wax bul xamee mukk nag bi ne di asraari ci ami ay secret ci ami mboot fa sirru mboot laa yu naalu duñ ko ameef indal ijhaari fa coow la nekk dañuy bërelee daal foofu moom kenn du fa am mboot. mu ne su fekkee na kat tànn ngay waxtaan ak maas gi ak toog ak maas gi mu ne bul xamee mukk nag ne danga am ay secret ci yàlla ndax mbóot kat duñ ko am fa coow la nekk fa coow la nekk moom mbóot moom duñ ko fa amee. moo tax ma ne isan wante fa laa tatma bul xamem bi ne lil asraari ci ami mbóot fa sirru mbóot laa yu naa la duñ ko ameef ngir ijaar yi fa coola fa ni bërili. laakin wante nag isa lazamtuhu su fekkee na takkoo nga ak sëriñ bi fil xaali bi ci lu gën a bari sa waxtu faqat tafoosu léeg-léeg daa texe minu ci moom bil ma taalibi sa càkkutéef. mu ne su fekkee nag takkoo nga nag lu gën a bari sa waxtu nga takkoo ko ak sëriñ bi mu ne kon de daa texe de léeg-léeg daa texe de ci sa càkkutéef la nga doon ut ci yàlla kat danga ko mën daal di xam. ndax kat ñoom góor yàlla yee kat aw nit la ñu xam ne képp koo xam ne daa jëkkaaleeg ñoom doo texee di hum qawmun laa yashqa bihim jalisuhum ñoom aw nit leen woo xam ne ku jëkkaaleeg ñoom kat doo texee di
mukk abadan ma ne waxata foofu si léeg-léeg sax danga texe minu ci moom bil adwaa ci wàllante waaye yette moom kat saabitatun aji sax la ndiri jaali fa góor yàlla yi intabi yeexul nag ma ne léeg-léeg daa texe kon ci wàllante su fekkee ne daa toog ak sëriñ bi ci lu gën a bari man ngaa texe ci wàllante ndax kat jikkaale góor yàlla yi moom ngaa wax ni li xaawul murid diina mooy góoral ak taalibe yi boo jikkaale ak ñoom rek seeni xaal ak seeni maqaama rek fokk mu wàll si la moo tax mu ne kon léeg-léeg mën ngaa texe ci wàllante te it nag lii lu sax la ci góor yàlla yi luñ xam la it xam nga su fekkoon ne dangaa toog ak sab sëriñ bu defee nga def bu waxee nga jël ca xam-xam ba naan ca leer ga awaa dëgg-dëgg bu yàggee nag ngay waaja moo tax mu ne lii kon lu sax la fa góor yàlla yi saaba yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam dara yëkkatiwut seen maqaama dara yëkkatiwut seeni daraja lu dul rek àndoo gën a àndoon ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam waaye jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw ñu ci bëri melun woon ñoom ñëpp sax ni bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee nin melun ko woon kon leen ko def mooy jëkkaale ak yonent bi ak àndoog yonent bi moo leen may loolee moo tax kon nag lii du sax la fa góor yàlla ya ak wàllante ma tama ne waxata fu su daa texe minu ci moom bi adwaa ci wàllante waaye moom saabit pour lu sax la indi rijaal yi fa góor yàlla ya inte bi teewlu inte bi xeexul nag nelaw yi doy na ma lamee nan ko amut nag maarifata rahmaani xam-xama borom bi ak maaruhu ak dundam dee daa anku na nagal ismaani ci diitab jamono képp koo xam ne nag xamul xam-xama bi yàlla sa dund bi kat daa sànku na kat ci diitab jamono di ndax kat yàlla bindul ñu kat lu ñu xam ko bindul ñu kat lu tut ñu jaamu ko te sellal jaamu ga te kat jaamu yàlla jaamu goo xam ne gu set wecc la te sell man taam sa fekkee ne xamoo sa borom moo tax mu ne képp koo xam ne nag xamut xam-xama bi yàlla dundam bi kat sànku na ci diitab jamono maanaam sànku na rek ci ñàkk xam boromam kamalaay Seex Islaam Alaaji Ibrahima Ñas waxee ci tafsir bi ne jëmi doomu aadama kat dafa am ci yim composé wu mu ne jëmi doomu aadama nag su fekkee ne xamut roxo mu ne dara du ci xéwén nag lu dul rek ñu daal di ko suul ndax loolu mooy intérêt ba su fekkee ne nag xam na roxo taamu tam xel waxu kat dafay mujj nag di jëf-jëfi dof su fekkee nag xam na xel te fekkee ne amut maarifatu billah mu ne ko kat dafa mel ni lu sànku la rek lu jëriñu ci ak dundam waaye su fekkee nag ni am na maarifatu billah mu ne kooku nag mooy ki nga xam ne mooy ku dund ki nga xam ne daa jëriñu ci ak dundam kon maarifatu billahi lu mat a ut la ndax moo tax yàlla sàkkiif ñu pour ñu xam ko maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni te na baas bi mu firi aaya bi dafa waxoon ni ya'buduni yaani ya'rifuni ñu xam moo tax bàyyi ne kon nag ko amul xam-xamam borom bi sa dund bi sànku na ci diitab jamono mala mi neen ko amul maarifata rahmaani xam-xamam borom bi ahmaaruhu dundam daan sànku na del ismaani ci diitab jamono mbokk yi kon xam naa su ko defee ñu taxawandi fi lu ci rafet ci yàlla lépp loo xam ne njumte la ci ñu baal ñu jubbanti ñu xam ne mu ngi jógee ko ci jàmb fa saadi bu xeebu gàtt lu mu xam doon jéem a fir rek waxu sangam moolaay Seex Islaam Alaaji Ibrahima Ñas seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye
asalaamaaleykum ولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab tv xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab tv mooy dundal xol yi